bul ko jaawale ak bokkaale yàlla de bokkaale yàlla pas-pas lay doon waaye wax moo koy firndeel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. képp koo xam ne yem na ci vidéo bii bul ko fàttee partagé te aimé ko te bul fàttee abonné. dafa bari ñoo xam ne dañoo gaaw ci jël mbir jàppe ko ak bokkaale yàlla. mooy am na ñoo xam ne yegg nañ sax ci di wax ni bu dee da ngaa wax ni bu soobee yàlla te teg ci mu soob diw yaa ngi bokkaale yàlla foofu am na teqantal. hadis yi nga xam ne moom laay wax nag du ñàkk nga fekk ci yoo xam ne ñëw na ci téere boobu nga xam ne mooy sunanu ibnu maaja ak téere bii nga xam ne mooy sunanu ibnu daawuda waaye tamit ci ay riwaaya yu wuute am na ci riwaaya yoo xam ni mi ngi jaare ci xusayfatu bnul yamaan muy kooku nga xam ne moom la yonente bi alayhi salatu wasalaam dénkoon sekkerem. yonente bi alayhi salatu wasalaam ci hadis bii nga xam ni boo àggee di nga ko gise nii ma la koy waxee hadis bii nga xam ni xusayfatu bnul yamaan nettali na ko yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ni laa taqulu ma sha allahu wa shaa fulaanun qulu ma sha allahu thumma shaa fulaan bu leen wax ni bu soobee yàlla te soob diw wala bu soobee yàlla ak mu soob diw wala bu soobee yàlla ak diw bu leen wax loolu dee leen wax bu soobee yàlla toftal ca mu soob diw. lan mooy wuutew ñaari baat yooyu xam nga boo nee bu soobee yàlla ak diw waawi ataf day ñëw donte ñoom ñaari ñëpp ataf lañ waaw ataf la summa ataf la waaye lan moo tax ñu wuute mooy lee boo nee bu soobee yàlla ak diw dangaa jël ñaari coobare teg ko dangaa boole ñaari coobare muy coobare ji nga xam ni coobareel yàlla la ak coobare ji nga xam ni moom nga askanale mbindeef mi muy mbindeef mu mën a doon ñaari coobare yooyu soo ko boolee nag day mel ni yow li nga xam ne mooy coobareel yàlla da nga koo tënk ci biir coobareel mbindeef day mel ni daal yàlla coobareem balaa moo mën a exister li mu bëgg balaa ma koo mën a def coobare mbindeef da cee àndaale loola moom boo ko fasee ba noppi wax ko fasaale ko loolu bokkaale gu wér péng la. léegi lan mooy beneen wax bee nag muy summa gi mooy yow da nga ne bu soobee yàlla daal di jël coobare mbindeef toftal ko ci coobareel yàlla nga xam ne da ngaa jiital coobare yàlla teg ci coobare mbindeef waaye boole leen ñoom ñaar ba noppi nga jël coobare mbindeef wane ni dafay topp coobareel yàlla balaa coobare yi mbindeef di am coobareel yàlla day am ba noppi coobareel mbindeef nekk ci biir coobareel yàlla nga xam ni mbindeef li koy soob mu am da nga ko dugal ci biir coobare yàlla loolu du bokkaale. kon boo nee bu dee soob na yàlla summa nangam bu dee soob na yàlla toftal ca mu soob diw wala topp mu soob diw loola du bokkaale buñ sukkandikoo ci hadis bi donte hadis bi nag am na ci beneen riwaaya boo xam ni ñu ngi koy askanale Abdullahi ibnu Abbas. bu dee riwaaya bi nga xam ne moom la ñu askanale Abdullahi ibnu Abbas dafa am ku nekk ci biir riwaaya bi ku ñu wax al ahlajul kindi wala ahlaj ibnu abdullah ahlaj ibnu abdullahi moomu nag muxtalafun fiihi borom xam-xame hadis yi dañoo wuute ci moom ñii dañ koo taddaifal waaye ñii dañ koo tawsiqal loolu nag mooy teqantal bi nga xam ni am na ci waaye li wóor ba wóor donte am na yeneen riwaaya boo xam ni Xusayfatu bnul Yamaan te mooy riwaaya bii nga xam ni dafa wax ni benn waay bu bokk ci jullit ñi dafa nelaw gént dajeeg benn waay bu bokk ci ahlul kitab mu daal di wax ni yéen day lawlaa annakum tusrikuuna taquluuna maa shaa allahu wa shaa muhammad bu dul woon ak yéen da ngeen di bokkaale yàlla kon da ngeen di mën a wax ni bu dee soob na yàlla ak muhammad waaw bu dee soob na yàlla te soob muhammad mooy bu dee soob na yàlla ak muhammad waaye loola biñ ko waxee yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ni amma wallahi inni kuntu la aarifuha lakum waaye nag dee leen wax ni maa shaa allahu thumma shaa muhammad bu dee soob na yàlla topp mu soob muhammad loolu kon mbokk yi du bokkaale nañ ci bàyyi xel moo tax Sëñ Tuubaa waxam ja dani woon chitu lazi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala Sëñ Tuubaa dani man lu soob yàlla rek soob na ma moo tax ma dem ba àgg ci niveau boo xam ni lépp loo xam ni soob na ma man Sëñ Tuubaa ma bëgg ko yàlla daf ma ciy fekk si bëggale ma loolee mooy lépp lu ma neex na yàlla lépp lu ma soob day soob yàlla loolu nag cër la te wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasa sun borom moo yor ngëneel mooy xool ku ko soob mu jox la ngëneelam. asalaamaaleykum wa rahmatullah bala day tey ma indi ñaari question yi pour yéen donte ne nag sama question ba ca qaada ba fàtte ma ko daja Jawaahirul Maani gisuma ku wax lu ca jëm ba léegi nii question bu njëkk bi mooy iñaan li ngeen iñaanee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baatu sayyid ak sayyiduna Muhammad ni mu neexee te seddu xol yéen ngeen ni déedéet boo leen toogee rek Muhammad wax na Muhammad jëf na Muhammad tere na wa sallallahu ala Muhammad allahumma salli ala Muhammad Muhammad judul jeex te moom mu wax ni ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati wala faxr man maay sayyidu doomu aadama yawmal qiyaam ci loolu ak tiitar nag léegi nag ñaar la mën a am yonent moom li mu wax leer na dangay nangoo nekk doomu aadama comme ñun nga nangu mu nekk la sayyid nangu woo ko nga jàpp te jeneen waaja ba ñu la sujjóotal maam aadama ca xeetam
da nga wuti sayid nag ndax wala kulli qawmin haad ñaar yi moo fa am nekk da doomu aadama wala nga fàtte beneen waaye yéenay xool ma yaakaar nag loolu albandi moo ko wax wala ibn comme ni ko saamor ak di limee xadis bu wér bi nag mooy as-sayyidu allah léegi ndax day tegtale nag duñ wax keneen sayid ku dul yàlla lan mooy sayid ci àq yàlla mooy ki bind jaam ñi moom leen te moom rek dañ war a jaamu loolu moom kenn fekku ca yàlla waaye ndax day tegtale duñ wax keneen sayid ku dul yàlla déedéet képp koo xam ne amal nañ la respect nga amal jaam ñi njëriñ bu tiitaa nga amee njàqare am ñu daw te ñoom dañ lay wax sayid léegi ñaata yoon la alquran tudd baatu sayid yàlla wax ko te moom ko lu mu wax yonent yàlla Zakariya anna allaha yubashiruka bi yaxya musaddiqan bi kalimatin min allahi wa sayidan sayid boobu kan moo ko moom ku du yonent yàlla yaxya foofu sax du ba tey ndax mën ngeen cee jëfandikoo yonent la donte ne yonent bi sax moo gën yeneen yonent yi waaye foo leen mën a téye rek di ngeen fay téye da ngeen a ñàkk jom dama lay yebal sootu Yuusuf nga dem fekk fa wastabaqa albaaba wa qaddar qamisahu min duburin wa alfa yaa sayyida haadha albaab sayid boobu kan moo ko mënul borom kër Zulayxa léegi daal borom kër Zulayxa moo gën a yey yonent bi ci baatu sayid ñaata yoon la baatu sayid ñëw ci xadis alxasan wal xuseyn sayida shabaabi ahlil janna sayidu shuhada Hamzatu bnu Abdil Muttalib bis yi sax di am sayid aljumaatu sayidul ayyaam sayidul istigfaar am sayidul amal am sayidu shuhur am sayid nit day wax ak ay ganam sax naa leen as-saadatu wa sayidaat maanaam daal ci gàttal ñépp a méritoo baatu sayid ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn leen ci li ngeen nekk ñàkk teggin gi nag wanewul lu dul maanaam ñàkk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax ngeen ñàkk koo màggal ci gàmmu géegi bi demee ni ko noonu ñàkk koo bëgg kese lay tegtali yonent bi nga xamante ni si yàlla da koo yebal ci ñun mu nekk yërmande nekk xéewal nekk mbégte ci ñun moom Sayyiduna Muhammad la ñuy wax ndax ay doomu aadama lañ ku nekk leneen nag loolu sa problème la beneen bi mooy wahdatul wujud bi ngeen wax ni tijaani dañuy wax ni maanaam lépp lu nekk ci kaw ni bi yàlla la dama leen koy ñaan téere boo leen ko fekk yónnee leen ma loolu téere boo leen fekk ci tariqa bi ñu wax ni wahdatul wujud mooy lépp lu nekk ci kaw ni bi yàlla la ay nari kese la amul foo leen koy fekk ci téere tariqa bi loolu moom maa leen ko wax ku ko gis tamit man nga ma ko yónnee wassalaamu aleykum wa rahmatullah